tey dama dikk bëgg a ànd ak yéen li nga xamante ne moom lañ digle ku ko bind ci tamxarit bisu fukkeel ba mooy bisu guddi weer tamxarit bisu fukkeel ba muy tamxarit jëm boppam daal di koy def saafara daal di koy naan liñ ci digg saafara loolu leen wax yéen lañ ci war a bind. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noonu lañ leen di nuyoo yéen ñi nga xam yéen ci seen Minane TV di leen saxoo yéen seen wàccuwaay ku si nekk yéen ñëpp rek di leen ñaan rek vidéo bi nga partage ko ndax bu ko defee ñeneen mën koy jot ndax mu mën a yaatu bu baax a baax. bu dee li nga xamante ne moo leen jàng ci bis tamxarit defoon nañ ci vidéo bu noppi danañ ko def ci suufu description bi. bu fekkee nag yow mi nga xamante ne dangaa nekk TikTok nga bëgg a seetaan vidéo bi léppoo lépp disponible na ci seen YouTube bi li ngay def mooy da ngay laal logo TikTok bi dana boo duggee ci biir TikTok bi rek di nga gis logo YouTube boo ko laal dana yóbbu seen bu dee yeneen réseaux sociaux yu su mel ne Facebook wala Twitter wala Instagram moom it noonu rek ngay def boo fa duggee di nga gis lien YouTube bi. bu fekkee gisoo ko da ngay dugg YouTube rek kaa di bind Minane TV ci barre recherche di nga ko gis incha allah rek mu ne guddi fukkee tamxarit mooy guddi tamxarit gi mu ne lii digle nañ ku ko ci bind def ko saafara mooy lan da ngay bind Fatiha ba mu jeex mooy alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jeex tàkk soo noppee Fatiha yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ku yor sa téere moom dañ ko ci dem seeti gis ko boo noppee nga bind ayatul kursi yaakaar naa yéen yàgg si ko seen bi xam naa léegi yéen a ngi koy bëgg a miin mooy allahu la ilaha illa huwa alxayyu yow moom nga bind moom jeex soo noppee nga bind Ixlaas waaw soo tega mooy xul huwallahu ahad dama juum soo noppee nga teg si falax mooy xul a'uuzu bi rabbil falax boo noppee nga teg si naasi mooy xul a'uuzu bi rabbin naasi bu si nekk nag yii ñu la njëkk wax ni bu si nekk benn nga ko bind soo noppee nga teg a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa wa a'uuzu bi wajhillahi alkarim wa bi kalimatillahi taamati allati laa yujaawisuhunna barrun wala fajirun wa bi asmaillahi alxusna kulliha ma alimtu minha wa ma lam ahlamu min sarri ma xalaqa wa zarraa wa barraa wa min sarri ma yanzilu min alsamaai wa min sarri ma yaxruju fiha wa min sarri ma saraa fi lardi wa min sarri ma yaxruju minha wa min fitnati leyli wa naxeeri wa min tawaariqi leyli wa naxeeri ila taarixan bokk yatruqu bi xayri ya rahmanu wa min rasqi kulli daabatin anta aqisu biya siyaatiha inna rabbi ala siraatil mustaqim soo noppee nga ci teg lii tamit ba tey moom saafara si mooy li ngay bind lii lépp may wax gu danga koy bind mooy salaamun qawlan min rabbin rahim salaamun qawlan min rabbin rahimin salaamun ala nuuhin fil aalamiin innaka zaalika najzil muhsinin salaamun ala ibrahima kazalika najzil muhsinin salaamun ala musa wa haruna innaka zalika najzil muhsinina salaamun ala ali yasina innaka zalika najzil muhsinina salaamun alayka tibtum fadxuluha xaalidina salaamun hiya hatta matla'il fajr wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lii ñu la waxagul lii yëpp benn wax bind waaye bu dee aay yi nga xam ne maa ngi koy bëgg a indi mu toll si juróom-ñaari aaya defe naa da ngay bindu xul lan yusibana ila ma kataballahu lana huwa mawlana wa alallahi fa yatawakkalin xul lan yusibana bi balaa nga ko bi da ngay bind bismillahi rahmaani rahim soo bind xul lan yusibana ba mu jeex ba si wa alallahi fa yatawakkalin moom ni nga teg ci julli si yonante boo man rek nga bind ko ci suuf soo ko see tegaat aaya bii muy wa in yamsakallahu balaa nga ko bind moom da ngay defaat bismillahi rahmaani rahim daal bind wa in yamsakallahu bi durri fala kaasifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayri fala arada li fadlihi yuzibu bihi man yasaawu min xibaadi wa huwa xafur rahim nga daal di defaat julli si yonante boo man rek nga ko ci teg soo noppee nga bindaat bismillahi rahmaani rahim daa teg wa ma min daabatin fi lardi ila alallahi risqaha wa yaxlamu mustaqaraha wa mustawdaha kullu fi kitaabi mubinin daa tegaat julli si yonante bi comme noonu moom daal di defaat bismillahi rahmaani rahim daal di defaat inni tawakkaltu alallahi rabbi wa rabbukum ma min daabatin ila huwa aqisu bina siyatiha inna rabbi ala siraatil mustaqim tegaat julli si yonante bi daal di bind bismillahi rahmaani rahim daal di bind wa ka ayyi min daabatin la taxmilu risqaha allahu yarsuquha wa iyyakum wa huwa samiul alimun bindaat julli si yonante bi bindaat bismillahi rahmaani rahim daal di defaat wa ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim daa ci tegaat
daay tegaat julli si yoon daay bind bismillah wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal ardi la yaquluna laaha qul afaraytum ma tad'una min dunillahi in aradani allahu bidurri hal hunna kizafatu durrihi aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluna nga tegaat julli si yonent bi foofu lay yem ku fi tàmbalee xul lan yu si bana boobu moom aaye boo bind ngay def bismillah maanaam jóg bis xul lan yu si bana ilaa ma kataballahu ba noppee nga tegaat ci nga teg ci julli si yonent bi bindaa bismillah maanaam teg ci aaye ba si topp noonu moo ko toppee ba juróom-ñaari aaye mat ba noppee nag ngaa ci tegaat lii ba tey jeexu guddi waaye bii nag moom jur nga ci def bismillah maanaam dangay def yaa dayaanu yaa kaanu yaa kaynaanu yaa man laa ilaha illa anta bi rahmatika yaa arhamar rahimin wax nañ ci ay ngëneel yu bare bare waaye xam naa moom dañuy bàyyi ba ci vidéo bu mujj bi ñu war a def incha allah rabbi sax mu jëm ci wàllum jëf yi nga xam ne digle nañ ko si Tamxarit comme noonu juróom-ñaari aay mujj yooyu bu leen fàtte mukk nag balaa nga cee bind benn da ngay def bismillahi rahmaani rahim noppi julli bu jeex ba jeex nga julli si yonente bi daay bindaa bismillah teg si benn aaya ba ci soog tege comme bu ko xam naa dañuy yemal foofu vidéo bi ndax vidéo bi mi ngi bëgg a gudd wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf